بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki daara pencum caareen ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. seen mbokkum daara Sam Abdourahman moo leen di nuyu nuyoo ba gën a sell ci nuyoo yi te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ bi nga xam ne moom la suñu boroom tabaraka wa taala dogal sunu tàbbi ci biir daara ji jaare ci moom muy sëriñ Sarr. di ko sant bu baax a baax ci yitte ji ak pasteef bi ak taxawaay bi ak itam bëgg gi lu baax, waaye bëgg gi itam xam-xam ci jamono joo ko mën a fekk rek mu ngi ca yëngu. nu ngi ko ci sant bu baax a baax. di sant mboolem mbokki boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax itam di ñaan yàlla defal leen tawfeex sunu kàddu itam fekk leen ci jàmm. xam naa mbokk yi dañoo sàkku woon ci ñun ngir ñu amal fi aw waxtaan wu jëm ci sëriñ bi lu aju ci wàllum tukki gi nga xam ne moom la tukki génn am réewam dem ci yeneen réew. dañoo waxoon sax dañ koy def lu mat ñetti pàcc ndax xëy na tënk ko ci benn jataay dana jafe lool, ndax mbir mu nekk rek xëy na xam sabab ya dana ci am njariñ. njëkk loolu itam mbokk yi sàkku woon nañ ci, ginnaaw sunna la ci képp koo xam ne dafay war a waxtaan mu def ak xamle tuuti ci boppam, ñu jaar fa mbokk yi daa jaar rek incha allahu taala. ndongo liy wax daal Sam Abdourahman moom lañ ko gën a miine, waaye nag turam dëgg Moussa lañ koy wax. xëy na xeer gu mu xeer ci ñaari sëriñam yu tedd yooyu muy sëriñ Sam Mbay ak sëriñ Abdourahman moo tax ñu baree bari gën koo miine ci tur woowu. mu ngi gane àdduna ci atum 1998, gane àdduna itam ci dëkk bu ñuy wax Kër Masamba. dëkk boobu nga xam ne ku ñuy wax sëriñ Masamba Antumaan moo ko sance ko ci ndigalal Cheikh Ibra Fall. waaye itam waajuram wu góor mu ngi tudd sëriñ Mbakke Gajaga, waajuram wu jigéen itam mu ngi tudd soxna Xari Njaay. dëkk boobu sorewut ak Xuru Mbàkke bi nga xam ne fa la soxna jaara nekkoon na fa ay jamono. dëkk boobu sorewut ak Xuru Mbàkke. bi mu demee ba mata dal jàng itam waajuram yóbbu na ko ci fiñ baaxoo yóbbu ñi war a jàng. nañu wax sax ne sunu waajur moo ñu njëkk a dalal alxuraan, gannaaw ba itam yóbbu nañu ci daara alxuraan yi ñu jàng alxuraan. gannaaw bi itam jaar nañ ci lu mel ni école
nga xam ne dañuy faral di jàngale wàllum arab doonte taxut xam-xam bi sori lool, ndax ay ndong rek lañ yoo xam ne mbokk yee ko sàkku ci ñoon rek, waaye sunu xam-xam moom néew gi mu néew ñun xam nañ ko bu wér a wér. gannaaw bi ñu jànge itam jàng nañ lu aju ci wàllum xam-xam ba ni ñuy wax sax ñoo ngi ci njàng mi ba léegi bàyyeegun. heure bu ñu xëyee noo ngi jéem a gëstuwaat ngir gën a yokk ab xam-xam, gën a xam lu ñu xamutoon, te incha allahu taala loolu lañ ñaan itam mbokk yëpp ñaanal ñu ci nu sax ci loolu ba keroog nuy wuji borom bi tabaraka wa taala. jamono ji ñuy waxe itam ñoo ngi diwaanu ndakaaru, fa la ñu féete ci jamono ji. ñu dëkk Tuuba la ñu dëkk Tuuba la ñu dëkk, waaye ñoo ngi diwaanu ndakaaru, fa la ñuy waxe ak yéen incha allahu ci jamono ji. kon daal xam naa loolu ak taarif rek la ci tënk. incha allahu taala ñuy jublu ci waxtaan wi incha allahu taala. noo ngi dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala ci jéema waxtaan ci lu aju ci wàllum tukkib sëriñ bi. xëy na di dogal ngante itam bu baax a baax mboolem mbokki boroom xam-xam yi, di ñaan lépp luñ fi wax rek yàlla na njariñ ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo. waxtaani sëriñ bi nag bari na ay njariñ lool, ndax dafay buntub yërmande. te al imaamul Ghazali dafay wax ne ci téere boobu mu tuddee Ihyaa Ulumuddin, wa inda zikri salihina tanzilu rahma. foo xam ne dañ fay tudde gaañu baax ñi rek, yërmande borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc. yërmande nag mu ngi dale ci ñu waxtaan dara ci waaju baax nga xam ci moom astuut ca jikkoom ya ak muñam, waaye itam xam ci moom yitteem ju kawe ci diggam ak boroomam ak lam daa jànkonteel ak i noonam, nga jànge ca miise ca man caa muñe ba lépp lu la dal ci àdduna nga xalaat ci kooko xam ne jaaroon na fu mel noonee. te ku yàlla gën a bëgg rek moom lay teg nattu yi nga xam ne mooy nattu yu gën a diis. des na ko jàngate ci waxtaane waaju baax. taxoon sax ñu wax ne képp koo xam ne dafa fekk waaju baax mu taarixal ko waxtaane ko ba nit ñi xam ci moom aslëf ba jariñu ci moom lu mu néew néew, dafa mel ni daf ko dekkalaat ci ak dundam. sëriñ bi nag dafay buntub yërmande boo xam ne gannaaw bi mu feeñee jamono ci atum 1270 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am nañu wax itam 1272 foofee ci Mbàkke Bawol ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daa dëgmal boroomam jëm ci boroomam te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw ba mu demee ba àgg ci boroomam sos rekk, boroomam digal ko jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu woote nekk buntu bi yërmaande boo xam ne képp koo xam ne bëgg naa mane ak boroomam na ñëw jàpp ci moom, jox ko boppam, wéeru ci moom. gannaaw bala woote
ndax njëkk waajuram di génn àdduna sëriñ bi daawul taxawal dara lu dul nekk ci ginnaaw waajuram. gannaaw bi waajuram génne àdduna itam ci atum asas muy 1301 la sëriñ bi nekkaat ca daara joojee waajuram nekkoon di jàng ak a jàngale ba nekk na fa at ak lu teg. gannaaw ba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. ca la woote nag wooteem bu siiw boobu ne ala man kaana saaxibana li taxallumin falyansur li nafsihi walyashab xaysu shaa walyaxwi li jinsihi wa man araada ma araadana falyashir bi sayrina walyaqum bi amrina. képp koo xam ne li ñu bëgg moo la tax a jug te mooy yite yu kawe àgg ca borom bi tabaaraka wa taala ak àggale ca, na nga daal di ñëw ànd ak ñun. koo xam ne njàngum kese kese rek mu àndut ak jëfe rek moom moo la tax a jug, man nga daal di seeti feneen, man nga daal di itam dellu ci say mbokk. ba bu waxee loolu nag la ñu ëpp ca taalibe ya dem, ñu néew des ci moom mu sax ci dem ak yóbba waate. te loolu ca dëgg loolu sëriñ bi woowoon mën nañu wax ne mooy al ixlaas, mooy ruuxul xamal. bu fekkoon ne jëf day jëm ñu ne ixlaas mooy ruuga, mënta ñàkk. loolee la sëriñ bi woote woon. gannaaw bi mu wootee nag ñëpp daw wuy si ko fu mu nekk fees dell mbooloo mi wuy si ko ci defar googee nga xam ne ca la nekkoon ak àggale nit ñi ci borom bi tabaaraka wa taala. dem naa dem ba am na ñu ci jot a defar ba jot leen a wàcce, nga xam ne àgg nañ ci borom bi tabaaraka wa taala, waaye itam mën nañoo àggale. mu defar leen ba nu defaru. gannaaw ba mu jógee Mbàkke Bawal ba sanc foofee ci Daaru Salaam, mbooloo mi fekk ko fa bari lool di jaxasoo, tax itam mu dem sanc foofee di Tuuba. gannaaw ba Tuuba bari lool ndax sëriñ bi njariñ yi daje woon ci moom, am ñu bëgg a jébbali ci moom, am ñoo xam ne itam xëy na dañuy am soxla bëgg mu dimbali leen ci. loolu moo taxoon sëriñ bi xalaatoon sanc boo xam ne dana fa dem ngir bu demee li nga xam ne moom la bëgg ci defar nit ñi ba ñu defaru ba mën a mane ak seen boroom mën a am. ci la daal di woo sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne sëriñ Moodu Buso moom mooy waajuram, mu daal di diisoo ak moom, waxtaan ak moom. xamal ko itam ci bëgg goo xam ne moom la bëgg sanc bu yees boo xam ne bu fa demee lim bëgg ci defar tërbiyu defar nit ñi bañ defaru dana ko man. ndax boobu fekk na sëñ Mbàkke bu sa nee na Tuuba daa feesoon lool, bari nit lool. mujj ñi nga xam ne ñooy jàng ak ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam ak ñi jàng alquran ak ñi nga xam ne
ñoo nekk ci wàllum liggéey ba danañ jaxasoo. loolu diisoon ci sëriñ bi lool mujj yàgg sax am ñeneen ñoo xam ne jànguñ liggéeyuñ dikk di jaxasoo ak ñoom, loolu itam gën a diisati lool ci sëriñ bi. tax looloo tax sëriñ bi xalaat ngir dem ci foo xamante ni bu fa àggee daal dana mën a defar lii nga xamante ni moom la bëgg, te mooy defar nit ñi ba mën leen ak borom bi tabaraka wa taala, man leen a àggale ci borom bi tabaraka wa taala. da fekkoon na Tuubaa xumb léegi comme ni ma ko waxee, lu bari ci taalibe itam magi taalibe yi takk nañ ay soxna. sëñ Mbàkke Buso nee na bi mu waxtaan ak moom loolu, ànd ak loolu lépp itam sëriñ bi dafa bëggoon a dem aji màkka siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba wax nañu ne am na sax ku mu jota waxtaanal ci loolu, ku ñu wax Muhammad ibnu Hamd al Abhamiyu. sëriñ bi waxtaan nag ak moom ci xamal ko ne ko ndax bëggoo siyaare ji màkka aji màkka siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooko tontu ko ne ko ci waa ji ni ma ko bëggee, waaye daal ku ma ciy dimbale daal moom laa xamut. sëriñ bi ne ko kon dellul ci sa njaboot nga wàcc, bu ko defee ci mujjantalu at mi nga dikkal ma, boo dikkee ñu ànd incha allahu taala. kookee nee na daf dellu na di wàcc nis tuuti rek mu dégg xew-xebu sëriñ bi digganteem ak tubaab bi, ba loolee moo fang demuk sëriñ bi foofee ca mag ànd ak kooku di Muhammad ibnu Hamdin al Abhamiyu. sëriñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi xamal ko ne ko buy dem foofee ci Mbàkke Bari Jolof daa bëgg a yóbbaale sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo mu nekk ci wàllum jàngaleem alquran, yóbbaale itam sëriñ maam Cerno Ibrahim Faati muy jàngale xam-xam. bu ko defee mu wax sëriñ Mbàkke Buso ne ko yow nag dangay toog fii ci Tuubaa nekk magum kër gi, nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa ñëw rek na jaar si yow ci kër gi. bu ko defee boo xoolee ba xam ne mën naa jàll si foofee mu jàll si, boo xoolee ba xam ne itam mën naa yem ci yow mu yem ci yow, waaye lépp itam na nga koy def rek ndànk-ndànk, ndax sëriñ bi bëggutoon loolu lépp na nga ci juboo dëppoo ak ñoom, bëggutoon lu naqari kenn moom sëriñ bi. sëriñ Mbàkke bu sa xamal ko ne ko loolu day xalaat la boo xam ne bu ko yàlla dogalee lépp loo bëgg rek incha allahu danga ko am. ci ginnaaw bi bu ko yàlla dogalee ni nga ko bëggee incha allahu nii nga ko bëggee dana ko am. sëriñ bi tàmbali di waaj goo xam ne nag xëy na fesut, ñi ko war a yëg rek ñoo ko yëg, ñi ko warta yëg daanaka yëguñu ko. sëriñ bi mu demee nag ba dogg ci dem foofee ci Mbàkke Bari Jolof, fekk na diisoo wutoon ak sëriñ Moodu Busa, waxagu ko ci dara, ndax sëriñ Mbàkke Busa nee na daa fekkoon sama waajur di sëriñ Moodu Busa bàyyee ma ak sëriñ bi, dama joxoon sëriñ bi rek noonu. bi sëriñ bi dogoon nag ba xam ne dara desut lu may dem, mu daal di diisoog sëriñ Moodu Busa xamal ko loolu nag tiis lool ci sëriñ Moodu Busa ngir xam gi nga xamante ni moom la xam buuri Jolof yooyu, seenu xër ci àdduna, waaye itam seenu néewug muñ wuuteeg caddu yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci diggante Mbàkkeek Daaru Salaam ak Tuuba, wuute na ak caddo ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca Mbàkke Bari Jolof. nga xam ne ñooñu duñu mën a muñ mukk sëriñ bi dem seeni jaraaf wala seeni donga ñoom doomi soxna ya wàcc leen fa dem ci sëriñ bi dem ci keneen ku bokkut ak ñoom, loolu duñ ko mën a muñ. looloo taxoon nag
te sëriñ bi suñ borom daa defoon ci moom fépp fu mu dem rek mbooloo mi yëpp daal di faq daal di koy fekk. looloo taxoon nag sëriñ Modou Bousso mel ni ku ko xaw a tere goo xam ne daal xaw na ko yëgal daal xamal ko sew-sew yi nga xam ne ñoo nekk foofee mu bëgg a dem ci Mbàkke Bari Jolof, waaye boobu fekk na nee na sëriñ bi dogu na lool ci dem. sëriñ bi dogu na ci dem. gannaaw bi mu dogoo ci dem te nit yi suufi yoon yi moom bu ñu dogoo ci lu baax dellu ci day mel ni dañ koy jàppe sax murtat. xasee dogu ci lu baax dellu ci moom dee sax moo koy gën a yomb ci ñoom. loolu tax nag sëriñ bi mu waree ci atum baysas di 1312 ci la daal di génn Tuuba daal di wuti foofee ci Mbàkke Bari Jolof. loolu sababu saahir rek la ci wàllum tukki bi, waaye boo xoolee ci wàllu baatin gi sëriñ bi leeral na ko ci ay mbindam ne sama tukki bi li ko sabab mooy suñ boroom dafa namoon jox ma daraja ju rëy rëy, waaye itam def ma doon koo xam ne maay ràmmu xeet wi, def ma doon koo xam ne itam maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaah wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. waxoon na itam ne sama sababu tukki bu sori bi suñ boroom daa namoon ca ëzal ma doon koo xam ne maay ràmm mboolem sama xeet. loolu tax yàlla dugal ci xolu tubaab bi ñu ngir ñu génne ma réew mi, nga xam ne bu loolu amutoon sëriñ bi ne man saa bopp danaa soppikub nasaraan, boobaa xeetu yëpp danañ soppikub nasaraan dem sawara. yàlla mi nga xam ne moo nam sama xeet wi mucc ci sawara moo dogal dugal ci xolu tubaab bi ngir ñu ragal ma génne ma réew mi. yàlla mi nga xam ne nag moo musal ci sawara musal mbooleem xeet wi ci sawara, yàlla musal ma ci lépp loo xam ne gërëmu ko, moom moomu moo dugal ci xolu tubaab bi ñu ragal ma ba jàpp ne damay fetal jihaad ba daal di génn ma réew mi incha allah. loolu sababu baatin rek la, waaye itam sëriñ bi leeral na ci waxtaan woowu nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad doon na ko def ci bi muy def lixtikaaf ci jàkkay sëriñ Mbàkke Madina, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko fa ànd ak waa ahlu badar saxaaba yi, mu gis leen bëgg a bokk ci ñoom. gannaaw ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi xamal ko ne ko loolu de dafay lu jafe loo xam ne bu ma sañoon doo ci dugg. gannaaw waxtaan wa jàllee ñu xamal ko ne ko loolu de ku ciy dugg ku ne dañ lay kase ak sa noonu jamono, te loolu boo koy def faw da nga génn Tuuba, ndax Tuuba yow yaa ñaanoon suñ borom aaral la ko. Sëriñ Abdul Ahad nee na looloo tax bi sëriñ bi waree ci atum baysas ci 1312 la daal di génn foofee ci Tuuba wuti Mbàkke Bari Jolof, nga xam ne loolu baatin la ci tukki bi. waaye li am lépp daal mooy sëriñ bi ba mu wooree ci atum baysas ci la daal di génn daal di wuti foofee ci Mbàkke Bari Jolof. te buy dem Mbàkke Bari Jolof itam faaw mu dem ba ci béréb ba nga xam ne fa la ay maamam njëkkoon a dëkk, ndax foo xam ne jege na Tuuba benn mën naa am du fa am ndox, wala sax bu fekkee am na ndox pour sëriñ ba dëkk fa faaw dana aajowoo mu nekk di wàqante ak dàggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci boor boobu fu jege Tuuba ngir mën faa dëkk. te sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne xëccoo àdduna ak lu ko nuru dara nekku ci mbiram, kon loolu tax mu daal di jëm foofee ca fa nga xam ne fa la ay maamam nekkoon. ba mu demee foofee nga xam ne fa la ay maamam sanc, mu tàmbali nag di sanc na muy tàmbalee di sanc rek daal di waxante ak lenn ci ceddo yi nga xam ne ñoo nekk foofu. waxante daal ay ñagas feeñ na ca, ndax àgg na ci jaraaf yooyu ceddo yooyu tàmbali di wax naan ñii day miinuñ leen fii,
ñi ñu gis itam doomi soxna yi ñu gis day bokkuñu ak suñu doomi soxna yi. ñii de dañoo bëgg a doon ay buur ci suñu kaw, ñii de dañoo dikk rek ngir bëgg a xëccoog ñun suñu suuf si. yàgg nañoo dégg seeni xabaar, yàgg nañoo dégg seeni mbir ba tàyyi daal, waaye waat nañ ci yàlla duñ fi dëkkaale ak ñun ci nii, duñu gis ci ñun wenn yiw. nga xam ne wax yu mel noonu nga xam ne moom la sëriñ Mbàkke Buso doon wax ba taxoon muy mel ni ko xaw a tere sëriñ bi, yu mel noonu doon suñ Mbàkke Buso doon ko séentu, suñ Muudu Buso laa bëgg a wax, waajur suñ Mbàkke Buso, yu mel noonu mu doon séentu noonu rek la amee. waaye nag suñ boroom moom bu bëggee tasaare ngëneelu waaju baax faaw mu dogal ay làmmiñ yoo xam ne ay añaankat lañ taxaw ci di ko añaane. ndax bokk na ci xéewali borom bi tabaaraka wa taala yu mu xéewale sëriñ bi sóob gi nga xam ne moom la ko sóob ci yoonu awliyaullahi tabaaraka wa taala. ndax amul kenn koo xam ne mas naa jug di woote lu baax te suñ borom nattu ko ci ay noonam ñu di ko lor, ngir suñ borom fiir gu muy fiir ci ab jaamam ba daanaka du ko may ak fiix ci mbiri àdduna yi. ndax seetlu nañ sax ci mbiri àdduna yi kese ak nit bu ci féexee nga xam ne am xéewal ni mu ko bëggee ci àdduna, ñaare mu fàtte boroomam dafay yomb lool. rawatina nag koo xam ne nitu yàlla la, nga xam ne suñ borom day fiir ci moom lool ba du ko may ak féex daanaka ci mbiri àdduna yi, ndax rek bëgg fu mu toll xelam di dellu ci borom bi tabaaraka wa taala. ndax nit ki moom li feeg moo ngi jànkonteeg ay nattu ak i coono, xelam du jug ci borom bi tabaaraka wa taala, faaw muy xalaat ne kii kat yàlla moo ko teg lii, xelam di dellu ci borom bi tabaaraka wa taala. wàlli yooyu itam suñ borom tabaaraka wa taala dana leen jox ñaari leer goo xam ne mooy leeruk jalal ak leeruk jamal, leer goo xam ne dafay ñoddi ak leer goo xam ne dafay dàq. leer gi nga xam ne moom mooy leer giy ñoddi ca la suñ borom di ñoddee képp koo xam ne ku nar a texe la, mu gëm leen, nangul leen, topp ci seen ginnaaw, ñu jaral ko lu ne, mu jaral leen lu ne. leer gi nga xam ne mooy leer gi nga xam ne mooy leeruk jiñ gi dàq, ca la suñ borom di dàq képp koo xam ne ku nar a texee di la, ba nga xam ne duñ gis ci wàllu yu wenn yiw, duñ gis sax ci moom jenn worma, duñ gis ci moom jenn worma, dañ koy sikkal di sikkal itam mboolem ñum àndal. waaye suñ borom tabaaraka wa taala dana wattu moom wàlliyu boobu ba daanaka duñ ko mën a lor ci genn wet. mën nañ kaa lor nag ci kaw coobaree borom bi tabaaraka wa taala ci zahir rek, ci zahir, waaye ca baatin nga moom ca tawxiitam duñ ko ci mën a lor. te lor googu ñu koy lor ci zahir suñ borom da ciy namm rek walbatiku fayonte ak ñooñe nga xam ne mooy noonu yooyu di ko lor, ndax nee na inna minal mujrimina muntaqimun. kon mbirim sëriñ bi noonu la demee ci njëlbeenu Jolof. sëriñ ba nga xam ne moom la bàyyi woon foofee ci Tuubaa di sëriñ Mbàkke Buso, nee na ndongo yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofee ca Tuubaa bi ñu déggee ne sëriñ bi dem na foofee ca Jolof ngir sanc fa, kenn ku ci nekk rek danga xëtt fa nga nekk daal di wuti foofee ca Jolof. koo xam ne fa nga nekk daal da ngay xool bu gënee jege rek nga daal di xëtt daal di wuti foofee ca Mbàkke Baari Jolof. nga xam ne mujj yàgg Tuuba daa wéet lool, nga xam ne ña fa des mooy ñi nga xam ne tële lañ ba mënu ñoo dem, daanaka ñoo des foofee ca Tuuba. ndax sëriñ bi njariñ yi daje woon ci moom daa bari lool, ñi bëgg a jébbalu ci moom, ñi itam di ko diis soxla sa àdduna, te luñ ko diis incha allahu mu saawara ko. moo tax ñëpp xëtt rek wuti ko foofee ca Tuuba, wuti Mbàkke Baari Jolof, ñëpp xëtt rek bàyyi ko Tuuba wuti Mbàkke Baari Jolof. am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg ngir mu dimbali leen ci ay aajo, am na ci ñoo xam ne jëmmam ji rek moo leen ñor, fu mu nekk rek ñu fekk ko fa. nga xam ne Tuuba moom ku fa des daanaka daa am gàllankoor ba mënta dem rek, moo tax mu des fa. loolu tax xalaat boobu sëriñ bi xalaatoon ngir dem foofee ci Mbàkke Baari Jolof ngir mën a tërbiyu nit ñi, mën a leen ak seen borom, defar leen ba ñu defaru. loolu moo yàq xalaat boobu nga xam ne moom la sëriñ bi xalaatoon.
waaye sëñ Mbàkke Buso nee na mbir mi moom daanaka dafa rëy, suñ borom da ko rëyal mbirum sëriñ bi, suñ borom daf ko rëyal lool ba neexut a takk ci ay xalaat ak yu demee noonu. ceddo yi nga xam ne itam ak buur yi nga xam ne ñoo nekkoon foofee ci Mbàkke Baari Jolof ñoom itam yàlla dogal na ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekkoon foofee ci Mbàkke Baari Jolof yàlla dogal na bi ñëpp fàqee wuti si sëriñ bi, koo xam ne gisutoon dara ci mbirum sëriñ bi gis na ko, koo xam ne daf daa dégg itam léegi gis na. nga dolli ci itam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Tuuba bi ñu déggee ne sëriñ bi dem na Jolof, ak wàqante yi nga xam ne jot nañ koo dégg li na mu doon wàqante ak boori Jolof yooyee, tax na ku dégg loolu rek da nga daal di fàq fa nga nekk rek daal di wuti mbirum sëriñ bi. te fekk na itam ñoom ceddo yooyee nga xam ne ñoo nekkoon foofee ci Jolof dañu daa dunde ci ngànnaay, dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy dund ci xeeti ngànnaay, nga xam ne wax nañu ne daanañu fekk giir goo xam ne dañuy bari alal lool, ñu jékki-jékki rek daal di jël seen alal lépp duñ ca bàyyi dara, bu ko defee ñooñu mujjee ñàkk, nga xam ne ñoom dañ daa dund ci xeeti ngànnaay. waaye loolu lépp nag teewut am na ci xeeti néeg yoo xam ne yenn néeg yoo xam ne daawuñ jëflante ak ñoom ci jëflante wu ñaaw woowu. te néeg bi nga xam ne moom la sëriñ bi nekk dafa bokk ci néeg yooyu noonu, nga xam ne képp koo xam ne sax dem na ba làqatu ci ñoom dañ koy daal di bàyyi ci néeg yooyu, nga xam ne dañ leen di warmaal, duñ dal ci seen kaw. képp koo xam ne dem na sax ba làqatu ci ñoom dañ koy daal di bàyyi. bi sëriñ bi ñëwee nag nga xam ne ñoom dañ daa dunde ci xeeti ngànnaay, tax na loolu pour ñu mënati ko dara jafe lool, ndax xëy na ku ñëw ba làqatu ci kër sëriñ bi ñu bàyyi ko, ndax sëriñ bi bokkoon na ci néeg boobu nga xam ne dañ koy warmaal. nga dolli itam meneen mbir moo xam ne taxoon na itam dund gi ñu doon dunde ci ngànnaay mënatu la am, ndax nguur gi nga xam ne moom mooy nguuru tubaab gi léegi ñoo leen yilif ñoom ceddo yi, nga xam ne ñoom ceddo yi dañoo nekkoon di ay buur mu yàgg nekk di ay baadoole yoo xam ne dañoo sol rek mbubbu nguur, te tubaab yi dañoo muusoon lool. ndax dañ daa def heure bu ñu demee ba not suuf rek dañuy xool ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ay kilifa ñu daal leen di jiital bu ko defee ñu nekk ca kanam di def ak dindi, mel ni ñoom ñooy def ak dindi, waaye ca dëgg jëmmi tubaab yi ñoom ñooy def ak dindi, nga xam ne dañuy nekk rek ay baadool la yoo xam ne dañuy sol mbubbi nguur, waaye ca dëgg duñ sañ a jëfandikoo ci kaw kenn nga xam ne tubaab bi ñoo leen yilif rek mel ni dañ leen a jiital, ñu mel ni ñoom ñoo yilif. loolu taxoon na nag ñoom cedd yooyu mënatuñu def la nga xam ne moo doonoon seen aada ci di dund ci kaw nit ñi, di jëfandikoo seen ngàndaay. fekk nit rek mu yor alal ju bari nga nangu lépp, nga xam ne dafay ñàkk te doo ko teg fenn, loolu duñ koo def, ndax mbir yooyu nga xamante ni moom laa wax léegi ne moo ko gaar. tubaab bi dañoo yeewoon lool, xam politique lool, moo tax ñu jëfandikoo mel noonu. gannaaw ba ñu notee suuf si nag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci ay jaraaf, ci ay ceddo, ci ay buur, ñu jiital leen, ñu mel ni ñoo jiite rek, waaye ca dëgg tubaab bi ñoom ñoo jiite, ñoom ñooy def ko dindi. bi nga xamante ni dem nañ ba ñoom ceddo yi niñ daa dunde ci seen ngànnaay dem nañ ba jàppandeetu la tàmbali nag di
ruuxatle diggante tubaab yi ak sëriñ bi, nga xam ne ruuxale yooyu nga xam ne moom lañ doon def ci diggante tubaab yi ak sëriñ yi jubluwuñu sax ñoom ceddo yi tubaab yi ñëw daal di dal ci seen kaw benn yoon rek daal leen di faagaagal, ndax lu mu bon bon ñoom ceddo yi ñoo yilifoon, donte yilif gi ci kaw noonu rek la ndax tubaab yi ñoo leen jiitaloon noonu. waaye nag teewut dañoo bëggoon rek tubaab yi wax leen ne leen yéen kat jëflante leen ak ñoom rek xool leen ni mu baaxee rek ngeen defee noonu, bu ko defee ñu mën a delluwaat ca seen aada ci di dal ci seen kaw di nangu seeni alal di leen def nag sut noonu doonte sax dañ leen di rey. dem nañ sax ci ba mujj yàgg ñuy wax naan yéen day diw wax tubaab yi am ceddo yi naan diw de daf leen di bañ, wala diw day bañ a fay li nga xam ne moom mooy seen lempo bi, wala diw day def na séentu ci moom fitna mu jëm ci yéen, wala diw sax moom te day wut ay ngànnaay di ngànnaay, wala day wut ay fas di way ay fas di war, wala diw day sëriñ sàngam day nit ñi dañ koo déggal lool, ay taalibam dañ koo déggal lool. waaye ñu naan sëriñ sàngam day moom day ku bari lool ay taalibe la ku bari ñu ko topp la, ay taalibam dañ koo déggal lool, dañ koy màggal lool. dem naa dem sax ba bañ wax naan bu junjoon sax ci géej moom sëriñ sàngam bu junjoon ci géej na xuus leen ko ñu xuus ko, nga xam ne wax yu mel noonu la ceddo yi doon wax ngir di jéem a ruuxale tubaab yi ak sëriñ bi. waaye nag mbirum tubaab yi romb na foofu, loolu lépp ñu doon wax dañoo jubloon rek bu ñu waxee loolu bëgg ñu ne leen kon léegi xool leen ni mu baaxee rek ngeen jëflante ak ñoom, bu ko defee ñoom rek ñu mën a delluwaat ci ñi nga xam ne ñoom lañ not ëpp leen doole di dal ci seen kaw di nangu seen alal donte sax dañ leen di rey. fekk yeewuteeg tubaab bi moom nee na romb na foofu, yeewuteeg tubaab gi romb na foofu. waaye nag bu demee ba wax bari lool ci koo xam ne daa wax ne daa nekk sa làppatoo nekk sa espion, koo xam ne daf lay gëstul lu mu gis rek wax la, su demee ba waxam bari lool ci yow rawatina nag mu lay wax ay gaa yoo xam ne wala sëriñ boo xam ne di la wax sëriñ boo xam ne mosoo toogaaleeg moom, waaye itam sëriñ boo xam ne du setal boppam mukk. sëriñ boo xam ne du setal boppam mukk ndax àdduna jaralu ko nekk di miim ay tuumaak yu demee noonu. te nga xam ne moom la ñuy tuumaal mooy sëriñ bu mag bi di wax ci moom, àdduna jaralu ko moom miim ay tuuma ak leneen, ndax moom yàlla rek la gis ci mbir moom mën a doon. koo xam ne nag dafa nekk koo xam ne daf laa am fu mu la toogal ba pare wëlbatiku di nekk ne mooy sa espion, mooy koo xam ne moo lay gëstul ay secret lu mu gis wax la, kon bu yàggee di la wax bu yàggee nag du ñàkk nga diglu ko benn bis nag ba xam la muy wax, rawatina nag ñuy wax sëñ boo xam ne mosoo toogaaleeg moom, waaye itam du seetal boppam mukk sa diggante ak moom daal ay diggante ay yàqkat yu bon rek ñoo fa nekk di yàq. looloo tax nag rawante nañu koy nuróole sëñ bu mag bi ak gaa yoo xam ne jaaroon nañ fi ku mel ni Cheikh Omar Foutiyu bokk ci tukkulóor yi, jaaroon na fi ci ay xare yoo xam ne amoon na fi, di ko nuróole itam ak ku mel ni Malick Ba mu gën a siiwe ci Maba Jaxu, di ko nuróole itam ak ku mel ni Ahmad Cheikh Ba, ñooñu nga xam ne jaaroon nañ fi ji fetal jihaad ba ñu faat leen. ñoom ñooñu lañ doon nuróole ak sëriñ bi ak digganteem ak tubaab bi. loolu tax nag tubaab bi tàmbali nag di woote ngir rek bëgg sëriñ bi wuy si leen. loolu tax tubaab bi tàmbali ci di woote ngir bëgg sëriñ bi wuy si leen. loolu lépp nag dafa dëppoo ak dogaluk borom bi tabaaraka wa taala rek, ci dogal gi yàlla dogal ne sëriñ bi faaw dana am lante ak tubaab bi, ndax bu dugguntoon dogalu yàlla moom sëriñ bi ku nekk xam na ne ni mu
wane ginnaaw lépp lu bokkut ak yàlla, lépp lu bokkut ak yàlla mu wan ko ginnaaw. su duggantu nag dogalub yàlla mën naa bañ a séq ak tubaab bi dara. bi nga xamante ni dem nañ ba ñoom tubaab yi mënuñoo ñàkk seet mbirum sëriñ bi, lañ tàmbali nag di yable ngir sëriñ bi ñëw wuy si leen foofee ca Ndar. ñu bind bataaxal yut ko, def nañ ko ñaar yoon ba ay yoon waaye loolu lépp fekk na sëriñ bi daf doon néggandiku ndigalal borom bi tabaaraka wa taala ak ndigalal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yéex googee sëriñ bi yéex a dem wujji tubaab bi nag tax na ñu njort ne sëñ bi daa bañ a dikk, daf leen a bañ a wuy, daa amutoon ndigal rek ci borom bi tabaaraka wa taala ngir génn wujji, ndax sëriñ bi moom du def dara lu mooy ndigalal borom bi tabaaraka wa taala. gis nga waxoon na ne rus naa génn di dox, malaaka yi di ma gis sama ñaari ndëgg yi ma koy dox, malaaka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala. kon lépp lu muy def rek yàlla moo ko digal mu def ko. yéex googee sëriñ bi yéex a dikk nag tax na yàqkat yi daal di dellu leen ñoon de dañ leen doon wax waaye léegi jàkkaarloo ngeen ak lañ leen doon wax. waxoon nañ leen bu ngeen ko woowee du dikk, wala bu fi dikkee itam du leen teg fenn. léegi nag gis ngeen ko, yéen a ngi koy woo mu bañ a dikk. fekk ñoom dañoo xam gi ñu xam sëriñ bi jeex gi mu jeex ci borom bi tabaaraka wa taala, nga xam ne yëgut lu may yàlla, gisut lu may yàlla, bëggut lu may yàlla. bu teewee itam ci tubaab yi lu ñu bari wër ko, na mu yore kaamilu alxuraanam di jàng alxuraan, wala na mu sëggee nekk ca la mu war a nekk, du ca changé dara moo mu nekkoon moom kese ñooyam, ndax moom yëgut dara lu may yàlla. ñoom dañoo xamoon loolu ci sëriñ bi. loolu moo taxoon nag ñu dellu ca tubaab bi wax leen ne leen bu ngeen ko woowee itam du dikk, wala bu dikkee itam du leen teg fenn. nee nañu sax sëriñ bi njëkk loolu dafa yebal maam Cerno. bi maam Cerno demee foofee ca Ndar ngir wujji, kilifa tubaab gi bi mu gisee maam Cerno dafa mer lool ba mer mi feeñ ci xar kanam gi, ndax lañ ko waxoon rek na ko boo ko woowee du dikk moom sëriñ bi. ci la kilifa gi mer nag ba yabal Leclerc moom mu nga xam ne moo toogaloon tubaab bi Louga ngir mu jël si sëriñ bi. Leclerc moom tam doon waaju doy waar lool, ju tooy lool, yoo xam ne moom tam ku doy waar la, ku doyoon waar. daal di jël ab xarem ngir war a jël si sëriñ bi foofee ci Mbàkke Bari Jolof. bi maam Cerno dikkee sëriñ bi xamal ko itam, sëriñ bi yabalaat maam Cerno yoonu ñaareel, xam nga ko ne ko bu fekkee ne ñoo ngi may yittewoo ba léegi de mën naa dikk. ngant rek moo ko waraloon, te ngant la mooy ñàkk gi mu ñàkkoon a am ndigalal borom bi tabaaraka wa taala ci wujji. gannaaw ba mu amee ndigal nag ci la yabalaat maam Cerno ci ne buñ koy yittewoo ba léegi mën naa dikk. ci la maam Cerno delluwaat nag ngir waxi tubaab bi loolu, dajeeg tubaab bi foofee ca jeewal. maam Cerno nee na bi mu dajeeg tubaab bi foofee ca jeewal, moom maam Cerno war a jottali tubaab bi li ko sëriñ bi yónni. maam Cerno nee na seetlu na ne li muy wax tubaab bi ak li muy wax tubaab bi ak li ko tubaab bi di tontu nekkut tontu lam koy wax, ndax daa amoon keneen koo xam ne ab yàqkat la, koy wax maam Abdulo, bari xam nañ ko, moo nekkoon interprète bi dox diggante maam Cerno ak tubaab bi di jottali wax yi. waaye gis na ne moom li muy wax tubaab bi ak li ko tubaab bi di tontu wuute nañ lool. maam Cerno neen ma daal di dem ci ku ñuy wax Baraan Jaw ne ko dama bëgg nga ñëw jottalil ma samay wax tubaab bi, ndax kii doon njëkk a jottali daal li muy wax, li tubaab bi wax wuute na ak tontu la ma koy wax. Baraan Jaw daal di ñëw ci tubaab bi ne ko maam Cerno neen daa bëgg maam Cerno neen dafa bëgg ma jottalil ko ay waxam, ndax ki doon wax kat doyu ko, nee na lam koy wax waxulu ko. ci la maam Cerno tàmbali di wax nag Baraan Jaw di jottali moom. maam Cerno nee na seetlu naa ne bi sama kàddu daanoo rek damaa gis tubaab bi kanamam sensé, kanamam lewet,
wuuteeg lool ku njëkk ka ba muy wax, nga xam ne ku njëkk ba muy wax kanamam daa ñàngoon lool lool. nee na mu ne ma tubaab bi wax maam Cerno na ko yow de def nga lu rafet, ndegam sa mag nee na ba léegi jàmm rek moo fa xew ba léegi mën naa dikk, kon du jar may àgg foofee ca Mbàkke Bari, damay toog fii ci jewal xaar ko fi damay toog fii ci jeewal xaar ko fi ne ko na ma ñëw fekk si fii ci jeewal incha allahu taala, na ma ñëw fekk si jeewal. loolu la ko Leclerc ka moom mu wax, daal di toog ci jeewal. maam Cerno daal di wëlbatiku daal di delluwaat foofee. waaye ba muy dellu maam Cerno nee na gannaaw bi ko tubaab bi waxee na ko damay toog fii ci jeewal xaar ko fi, da ko wax ne ko àndal ak kii. fekk ki mu ko wax àndal ak moom mooy rambaajkat boobu muy maam Abduloo, te sëñ Bachiru nee na maam Abduloo ba boobu mu jël drapeau rambaaj bi drapeau yàqkat yi moom maam Abduloo moo ko jël. nee na ko daal ne ko àndal ak kii. maam Cerno nee na ma ànd ak moom ba mu yàgg mu daal ne moom kat dafa tàng mënut a dem daal te kër gi seddut. nee na kër gi sedd mu ne daa xiif moom maam Abduloo ne mënut a dem te reerut. te maam Cerno nee na booba reer bi kenn taalagu reer bi. mu jàgg mu ne daa gëmmentu daal moom waa ji moom maam Abdou daa gëmmentu bu yàkkamtee na dem wala mu boole ko kum àndal daal koy am kum ko boole. maam Cerno nee na yëg naa ne kim ma boole itam day na ko ci suuf ne ko nanga ko réerantal ngir mu yeex a àgg ca magam ja ngir mu yeex a àgg. te maam Cerno nee na boobu daa fekk mu jaarale ma ci benn yoon boo xam ne wuute nag yoon woo ma xamoon. maam Cerno nee na ma daal di fay bàyyi kookee ma boole rek daal di jël biddiw yi daal koy topp. borom bi tabaaraka wa taala nee na biddiw yi ñu ko def ngeen di ci gindikoo fil barri wal baxri. maam Cerno daal di topp biddiw boobu nee na di ko topp ba njël lay door a agsi foofee ci Mbàkke Baari Jolof. daal di fekk sëriñ bi ci jullikaay bi mu taxaw. maam Cerno nee na ma tàmbali koo nettali mu ne ko sama digganteeg tubaab bi moom dara jëruma cee wax. tilim na tilim goo xam ne daal saabu bu rëy ak fóotkat bu mën a fóot ak ndox mu bari moo koy taxa setal. ne ko topp sil ma fas wee dénk naa la yàlla mi nga xam ne musuma koo dénk dara am ca lu ma metti, musuma koo dénk dara am ca lu ma naqari. toogal fii ci Mbàkke Bari di jàng ak jàngale ak bay li fekk yaa ngi fi mën a ne. bu fekkee mënatoo fee nekk nag nga dellu Bawal. nee na boobu fekk na sëñ Fàllu ma nga fa ak sëriñ Mudu Moustapha. boobee ci fajar googee ci fajaru gaaw di fukki fan ak juróom-ñett la sëriñ bi jóge foofee ci Mbàkke Bari Jolof wala wuji tubaab bi foofee ca Ndar. kon xam naa mbokk yi mën nañoo taxawlu foofu ndax dañoo sàkk woon ci ñun waxtaan wi ñu def ko ñetti xaaj. incha allah kon xaaj bu njëkk bi incha allah mu ngi noonu. ñoo ngi dogal ngànt mboolem borom xam-xam yépp di ñaan suñu borom defal ñu ci dégg ak topp. di jéglu bu baax a baax ci kàddu yi lu fi dëng rek ñu xam ne sunu màtt di la, lu fi jub ñu xam ne borom bi tabaaraka wa taala la. lu fi dëng borom xam-xam yi jubbanti ko te defaraat ko incha allah na mu gën a rafete. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.